waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي mbokk yi bi mooy bindub téeméer ak juróom ñett fukk ak juróom numéro 185 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala ci bind bi weesu aksi woon nañ ba giir googu nga xam ne ñooy xabilatu Jurhum biñ ñëwee gis ay picc yuy biiw ci xur wi nga xam ne ci wetam la kaaba gi nekk ñu xam ne fii kat ndox daawu fi am waaye picc yi daawul biiw lu dul fa ndox am ñu daldi yabal ñaari gaay ñu dem pour xoole ndax ndox dafa am wala déet biñ demee fekk fa ndox ñu ñëw wax leen ko ñu daldi boobu ñoom ñépp daldi ñëw biñ ñëwee ñu fekk fa yaay Haajara ak doomam ñu daldi koy ñaan pour ñu wàcc fi moom dëkk fa moom yaay Haajara te mooy soxna suñu maam Ibrahim alayhi salaatu wassalaam daldi leeni may ñu dëkk fa waaye nag mu ne leen ndox mi moom amu leen ci àq mooy maa ko moom donte nag dañu ko mën a jëfandikoo ñu wàcc fa daldi dem yeble ca seen mbokk ya ñoom it ñu ñëw wàcc bi ñu wàccee dëkk ak moom xale bi dem ba màgg muy maam Ismaïl ñu daldi koy may soxna kon waa Jurhum ñoo ko may soxna suñ maam Ibrahima alayhi salaatu wassalaam daldi fay ñëw ginnaaw bi maam Ismaïl amee soxna ginnaaw bi mu takkee soxna riwaaye bii di nettali lii nga xam ne ñu ngi ko jëlee ci Abdullah ibn Abbas dafa ne bi mu waxee ne suñ maam Ismaïl may nañ ko soxna dane nag foofa la yaay Haajara daal di faatoo ginnaaw loola nag maam Ibrahim daal di fay ñëw ginnaaw bi maam Ismaïl amee soxna ba mu ñëwee fekku fa maam Ismaïl
mu laaj soxnaam mu ne ko dafa génn. mu laaj ko seenu dundu ndaka la demee soxna sa daal di koy nettali lépp loo xam ne daal lu naqari la lu ñuy dund. mu ne ko maam Ibrahim ne ko bu sa borom kër ñëwee nanga ko jottali sama nuyoo nga ne ko na sensé mbañ gàccu buntu këram. mbañ gàcc mooy lan mooy ñaare ci dëkki àll yi wala yu mel noonu da ngay gis seen kër yi ñaare duñ ko faral di wutal bunt bu koy tëj wala boog buñ ko dee wutal it duñ di tëj bunt bi lu bari waaye ci kanam bunt bi dañ fi tabax ab miir wala aw sàkket wala ñu samp faw seng nga xam ne yow boo ñëwee jàkkaarloog bunt bi doo gis kër gi doo gis li ci biir kër gi ndax mbañ gàcce moom moo lay làq. loolu moom la ñuy tudde mbañ gàcce mooy dañuy bañ nit romb ca bitti daal di xam lay xew ci kër ga te duggul. xam ne loolu ñu fi samp mooy làq kër gi ba boo romboon ca bitti doo gis. suñu maam Ibrahim ne ko sa borom kër ñëwee nee ko na ko sensé sa mbañ gàcce mi na ko sensé mbañ gàccem kër mi na ko sensé. suñu maam Ismaïl alayhi salaatu wasalaam ba mu ñëwee mu nekk ko dafa mel ne daa am ku fi ñëwoon de soxna si ne ko waaw am na mag mu fi ñëw boo xam ne nii ak nii la mel laaj na ma xabaar ko ne ko da nga génn mu laaj ma ndaka la ñuy dundee ma xabaar ko li ñuy dund ci metti di yépp. mu ne ko ndax wax na la dara mu ne ko waaw nee na man naa sensé na nga sensé mbañ gàcc mi nee na naa sensé maam yow maam Ismaïl na nga sensé mbañ gàccu sa kër. maam Ismaïl daal ne ko kookee de mooy sama papa daf maa digal nag ma fase la mu daal di koy fase. mu daal di takkaat beneen soxna boo xam ne ci giir googu la bokk muy waajurhum. ñu toogaat ab diir suñ maam Ibrahim alayhi salaatu wasalaam ñëwaat fa. bi mu fa ñëwee fekk fa maam Ismaïl mu dugg ci mu ñëw ca soxna sa daal di koy laaj mu ne ko dafa génn mu ne ko nu ngeen def dund géeg yooyu maam nu ngeen def. soxna si ne ko ah ñun kay ñoo ngi ci jàmm daal di wax daal lépp lu rafet loo xam ne mën na koo wax. mu ne ko seenug lekk moom nu mu demee mu ne ko ñun kay yàpp rek la ñuy lekk. mu ne ko seenug naan moom nu mu demee mu ne ko ñun kay dañuy naan ndox. maanaam daal tagg nangu koo wax dara lu ñaaw lii am ci kër gi wala boog dara lu metti nangu ko feeñal ak ñàkkam wala daraam. maam Ibrahim daal di koy ñaanal daal ne allahumma barik lahum fi lahmi wal ma yàlla barkeelal leen ci seen ndawal googu ak ci seen ndox ma. daal ne ko bu fekkee ne sa borom kër ñëw na nanga ko jottali sama nuyoo te nee ko sa mbañ gàccu buntu kër bii nanga ko gën a téye nanga ko gën a saxal. ba suñ maam Ismaïl ñëwee mu ne ndax kenn dafee ñëw soxna su ne ko waaw am na mag mu fi ñëw moo xam ne mu rafet ni mel la. mu daal di koy tagg lool. mu laaj ma wax ko ne ko génn nga mu laaj ma ndaka la ñuy dunde ma ne ko ñun kay ñi ngi ci wiiw maanaam wax ko lu rafet laa ko tontu. mu ne suñ maam Ismaïl ne ko ndax dénk na la dara mu ne waaw nee na mi ngi lay nuyu waaye nee na mi ngi lay digal sa mbañ gàccu buntu kër nanga ko gën a saxal mooy nanga ko fa bàyyi. suñ maam Ibrahim alayhi salaatu wassalaam
ne ko kookee suñ maam Ismaïl alayhi salaatu wasalaam ne ko kookee de mooy sama papa te yow yaay mbañ gàcc moom muy wax daf ma digal ma gën laa jàpp. suñ maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam daal di fay ñëwaat beneen yoon bi mooy ñetteel bi fekk suñ maam Ismaïl di yett ay fettam ak yooyu noonu toog ci ron ak garab goo xam ne mi ngi saxoon fu jege teenu Zamzam bi ba ko suñ maam Ismaïl gisee mu daal di jóg daal di koy tertu def ak moom ni doom di def ak waajur bu fekkee ne da ko gëj a gis ba mu demee ba dalal ko suñ maam Ibrahim daan ne ko man kat yàlla daf ma digal ak ndigal loo xam ne dama ko war a def suñ maam Ismaïl ne ko defal li la yàlla digal suñ maam Ibrahim ne ko ndax danga ma dimbali mu ne ko waaw danaa la dimbali suñ maam Ibrahim ne ko yàlla daf ma digal ma tabax fii ab néeg mu daal di junju benn place bu nekk foofu ca wet ga fa xam ne dafa xawoon a yëkkatiku nii tuuti xam ne suuf su dajaloo woon nii ba mel ne lu xaw a yëkkatiku mu ne ko foofu la ma wax ma tabaxal ko fa am néeg ñu daal di dem tabaxal ko fa am néeg mooy kaaba gi tey néeg boobee ñu doon tabax mooy kaaba gi bi ñuy yëkkati fondement bi suñ maam Ismaïl mooy indi xeer yi maam Ibrahim di tabax kon kaaba gi maam Ibrahim ci boppam moo ko tabaxal boppam moo tabax fondement ba moo ko tabaxoon it ba mu yëkkatiku donte nag mabba maanaam kii toj nañ ko fi ba tabaxaat ko waaye fondement bi nga xam ne moom la maam Ibrahima tegoon moom moo fi nekk ba tey maam tabax bi maam Ibrahima tabaxoon tey la ca nekk ba tey mooy fondement ba moom ba tey ma nga fa waaye tabax ba mu yëkkati woon moom tojoon nañ ko fi ba tabaxaat ko kon maam Ibrahima mooy tabax suñ maam Ismaïl di ko jox xeer bi mu tabaxee ba mu yëkkatiku nga xam ne yëkkatiku ne ba nga xam ne maam Ibrahim pour mu jot ko day laaj mu taxaw ci kaw xeer suñ maam Ismaïl wala boog moom maam Ibrahim ci boppam mu daal di jël xeer woo xam ne moom la jël di ci taxaw pour di mën a jot tabax bi xeer woowee mooy maqaamu Ibrahim xeer woowu ba tey ma nga fa mooy xeer woowu nga xam ne moom lañ teg ci wetu buntu kaaba gi muure ko benn verre bu xaw a jaune nii booy wër kaaba gi ba agsi ci buntu kaaba gi da nga gis benn verre bu xaw a jaune ci biir aw xeer nekk ci xeer woowu moom la ñuy tuddee maqaamu Ibrahim ci la maam Ibrahim doon taxaw maam Ismaïl di ko jottali xeer yi muy teg di tabax te même xeer wi la maanaam xeer woowu moom la ca la doon taxaw bi muy tabax ñi ngi ñaan naan rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim yow yàlla nangul ñu suñu lii ñuy def yow kay yaay kiy dégg yaay ki xam suñu borom tabaraka wa taala nettali ñu loolu ne wa id yarfa'u ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismaïl rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim ñu daal di tabax ba kaaba gi mat histoire bi bokk na ci liñ ci mën a jariñoo moo di ne ndekete woote jigéen sutura la ci kër bu baaxee jigéen moo mën a suturaal boroom këram waaye moo mën a suturaal njaboot gi ba kenn du xam seen xaala kon ndeke takk soxna su baax mënta ñàkk ci boo bëggee sutura nga xam ne kenn du la xamal dara
waaye boo takkee soxna soo xam ne baaxul da ngay nekk ci biir jàpp ne yaa ngi ci biir fekk yaa ngi ci bitti day dem di génnee say xabaar la ngay bañ kenn xam ko yépp lay génnee di ko jox nit ña kon jigéen ndekki sutura la jigéen ndekki kon ci kër mi ngi mel ne mbañ gàcc ni mel ci kër xam ngeen ni mbañ gàcc mi buñ ko fi jëlee rek ku romb ca wedd ma moom da ngay gis li ci kër gi lépp waaye fii mi ngi fi nekk fii duggoo ci biir kër gi doo gis li ci biir kër gi xane kon sutura la ci kër gi ni buntu mel ci kër ndeke kon noonu la jigéen mel ci kër bu fekkee ne nag jigéen gi daa baaxul da lay feeñalal say secret waaye say mankite da koy feeñal lépp loo xam ne bëggoo kenn xam ko ci ay ayib rek dana ko génnee moo tax foo toogee jigéen muy kaas ci borom këram di kaas ci ak njabootam di kaas di wax la nga xam ne moom la ñuy dund ci biir kër ga ñun ni ñàkke léegi dem nañ ba amatuñu dépense sax léegi man lii mooy am lii mooy am lii ah kooka xamal na mi ngi xawi sutura borom këram léegi nag loolu ak a bari ci kër yi ma ne am na jigéen ñoo xam ne àgg na ci seenu saggan sax ya ñuy séq ak seen borom kër sax dañuy génn di ko wax nit ñi te fekk seen borom kër boo demee kilifa gu mag la goo xam ne ñépp a ko respecté mu am kàddu lool mën naa doon sax ab borom xam-xam wala mën naa doon koo xam ne kilifa la ci dëkk ba wala mag la fa ñépp respecté ko nga gis soxnaam dem ci moroomi ay jigéenam di leen nettali ni muy sëyeeg moom wala yim koy def loo xam nga ne loolu ñaaw na xotti na suturam te ku ne nit ku ne boo nekk sa biir kër nekk sa soxna nekk ak soxna am na yoo xam ne danga ko fa def yoo xam ne doo ko def ca bitti parce que foofa loolu la laaj waaye loola mbiru sutura la waaye nga gis jigéen gu bon moom xamul ne lii lu ñuy suturaal la xamul ne lii place bii dong la jaadoo moom mii dong ko war a xam keneen waru koo xam mu dem di ko nettali kon jigéen dafa war a yar boppam ba dara ci secret kër gi du ko tas kon buñ ñëwaatee daal di àggale ba tey histoire suñu maam Ibrahima alayhi salaatu wassalaam insha allah ci dars bi di ñëw subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي يا